Yow sama mbokk mu góor, yow sama mbokk mu jigéen, maa ngi lay dénk ñetti mbir te bu ma sañoon nga bàyyi ci xel bu baax a baax. ñetti mbir yi mooy lan? bu ci njëkk mooy kane kenn mënut a mucc ci doomu aadama yi, ba ci yonent yi sax, ba ci yàlla sunu borom sax mi ñu bind muccul ci doomu aadama yi. yàlla sunu borom mi ñu bind muccul ci waxi doomu aadama yi. waxal nañ ko ne ko am na doom, waxal nañ ko ne am na nekkaale, waxal nañ ko ne moom ku ñàkk la, amul dara, te kooku sunu borom mooy xam si moom mooy bind àdduna bi. donc na la leer ne doo mës a mucc ci làmmiñu doomu aadama yi, moo xam koo mën di doon, nekkal yonent yàlla yónni ak loo ma xam moo mën di am, mënoo mucc ci waxi doomu aadama yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam sunu borom tànn na ko ci mbooleem mbindeef yëpp mucc loolu ci waxi doomu aadama yi. moom mi xam sunu borom nee na ko innaka la ala xuluqin azim, teewul ay bënañ ko ci ay jikkoom. wax nañ ne ko nekk njabarkat la, wax nañ ne dafa dof, wax nañ lépp ci moom. ki nga xam ne sunu borom moom bind moom moo ko seetal ci jikko yooyu yu bon yooyu, mais teewul ba tey ayib nañ ko ci jikkoom. donc loolu mooy règle bu njëkk bi, mooy que ne amul benn doomu aadama boo xam ne dina mucc ci doomu aadama yi. noo mën di am, loo mën di toll, boo mën ci dinañ la sikkal. bu ñaareel bi mooy la raxatu fi dunya, noppalu amul ci àdduna. soo yaakaar ne àdduna bi am na noppalu, waa nax nga sa bopp, boobaa juum nga. dem depuis ba nga juddoo ba di nga toll, àdduna yëpp ay tolof tolof la, ay jaar-jaar la. ba sa yaay di la feral ngay jàng raam, yëpp suñu borom yëpp yaa ngi am ak ay tolof bi ngay jàng nekk fépp ba nekk ba université, lépp ay tolof la. donc suñu borom moo bindee doomu aadama noonu. beneen bi ñetteel bi mooy kan la dund amul kenn ko xamante ne dina mucc ci dee. ak loo gudd fan, moo xam sa fan lu gudd amal téeméeri at ak ñaar fukk, mu yàgg di nga mës a faatu. donc ñetti mbir yi laa bëggoon partage ak yéen, bëggoon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. leen ko defee rek jigéen am xel mu dal. ñetteel mooy lan? amul kenn ko xam dina mucc ci doomu aadama yi. àdduna amul noppal, lépp kurti la. ñetteel ba mooy que ne amul kenn ko xamante ne di nga mucc ci dee. donc ñett yi de bis boo ko toppee dina la dimbale, dina la wan yoon bi foo jaar, dina la wan yoon bi moom moo lay jàllale ci yoon bu baax bi. te yoon bu gën ci yoon boobu mooy nga gërëm li la suñu borom dogal yi man ci lépp, dogal yi suñu borom def nga gërëm ko. naka noonu tamit nga muñ ci balaa